dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News ajjuma ak tey ji ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weeru mars atum 2024 daanaka yéene kaay yépp ci ndaje mi am démb alxamis ca palais ba diggante président Macky Sall président Bassirou Diomaye Faye ci teewaayu Ousmane Sonko lañu xëy bés bi le jour ne moo doonoon ndaje mu njëkk diggante Ousmane Sonko Diomaye Faye ak Macky Sall journal bi ne Sonko nga ca protocole bu Bassirou Diomaye Faye ndax dafay doon ab coach en arrière plan maanaam nekk ca ginnaaw di gindi Bassirou Diomaye Faye laaj la wu yéene kaay bi samp fi ak tontu lay ñëw journal baa nga ñuy nittali akolaat ak muuñ yi am démb ca pale gannaaw kurpeñante gi doxoon ci seen diggante ñoom Macky Sall ak Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye mi ñu fal dimanche ba leen weesu yéene kaay bi ne le 2 avril lay prêter serment maanaam ci lay jàkkaarloog askan wu Sénégal waat xew ma ña ngi ko jàpp ca Sicap bu Diamniadio passation de pouvoir bi itam yéene kaay bi ne ca booba la bés lay am bésub investiture bi maanaam bés ba Bassirou Diomaye Faye di waat ñu di ko samp ci bopp réew mi l'observateur ne Macky nga koy organiser Diomaye invité na président CEDEAO yi invité président bu Mauritanie ma ngay dox itam ngir invité surprise bu mag a mag ñëw ci xewu Bassirou Diomaye Faye mooma Diomaye yor bi gis ne Macky nga koy xàllal yoon journal bi dellu si waat te ndaje ma amoon pale démb ndaje mooma la ca laas gis mooy Macky ngay couver Diomaye maanaam ma ngi koy ëmb ak di ko nabb-nabbee Vox Populi dellu si waat te ndaje mooma ne Diomaye mi ñu fal ak Ousmane Sonko ña nga woon pale démb loola doon mandargaal ci gëtu yéenekaay bi prise de fonction présidentielle maanaam njiitu réew maa doon tàmbale noona liggéeyam Macky Sall yéenekaay bi ne dalal na ki ko war a wuutu ci réew mi waajal jokkalante nguur gi nguur googa nag bis bu mu koy jël moom Bassirou Diomaye Faye dana taxaw ca Sicap bu Diamniadio bu 11h jotee ci teewaay luy tolloog fukki njiitu réew ak juróom yi nuy xaar daal di waat passation de pouvoir bi yéenekaay bi ne dana am ca palais gannaaw cérémonie booba ñu jàpp ca Sicap muy centre de conférence international Abdou Diouf bu Diamniadio Macky ak Diomaye nag seen ndaje ma ca palais démb Le Quotidien gisu ca génn rëq-rëq première sans faille la yéenekaay bi wax ne ñoom ñaar ki jiite woon réew mi ki koy waaj a jiite waxtaanee nañu dossier yu mag yu réew mi muy les grands dossiers de l'état chef d'état yi ci Afrique maanaam njiitu réew yi yépp yi nekk ci dëndu Afrique journalu Madiambal Diagne bi nee na Bassirou Diomaye Faye ci gën a doon xale La Tribune ne lu mu doon xale mi ngi waajal jëf ju mag moom Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi ne ku mayiwul léegi tey mu tekki ndombal tànkam ci Pastef loola nekk jéego bu mag a mag jëm ci rupture bi ñéppi xaar ndax yéenekaay bi nee na Bassirou Diomaye Faye bu defee loola dana tax transhumance yi dootuñu xamati fu nu jëm ndax bokk ci parti ba su boobaa dootul tekkeeti lu bari ca ña bëgg séddu ndax Bassirou Diomaye Faye ak ñam àndal journal baa nga naan ñi ngi ci diggante way politique yoo xam ne am nañu lu ñu gëm des politiciens de conviction ak ñoo xam ne wut si lu ñu am képp moo leen indi muy ay opportunistes de la politique yéenekaay bi ne loola nag bu la wëree faaw nga xam nooy doxalee te daa mel ni ca loola la Bassirou Diomaye Faye jëm Bassirou Diomaye Faye mooma it La Tribune gis na Macky Sall ubbil na ko pale ba démb gannaaw xeex gi kon jàmm dikk na waaye itam yaakaar juddu na ci réew mi quotidien moom la mu gis mooy dossier ya Macky Sall tegoon cooncam fi mu ne ñu ngi ci suufi bëti Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi ne reddition des comptes di toppaat alalu réew mi mën naa dem balaal mbiram Petrotim Prodac fonds Covid ak dossier 94 milliards Birahim Seck coordonnateur forum civil naan noona sax la war a demee lépp luy ay rapport yu ñu fi defoon mu jëm ci alalu réew mënu luubal dañ koo war a dekkilaat tegaat ko ci kaw taabal ji lijjanti ko France moom daa mel ni ma ngay lijjantiku réew mi quotidien ma nga ñu yëgal ne Bassirou Diomaye Faye mi ñu fal bees ci boppu Sénégal njiital France Emmanuel Macron ma nga koy piis aka nabbe Paris fait les yeux doux à Diomaye la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk Macky moom booba jamono Les Échos ne dossier yu tàng jër yi ci réew mi ma ngi koy jébbal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ndaje ma démb la am ca pale ndaje mooma nag yéenekaay bi ne am na ci anam gu rafet ba ñu noppee ca waxtaan ya Macky Sall ànd na ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye wonale leen ak pale ba l'info ne transmission du pouvoir ba tàmbali noonu maanaam jokkalante léegi gi la Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye tàmbali démb ca pale ba laata moomale ndaje nag l'observateur ne Macky Sall amal na àllarba ji ñu weesu conseil des ministres la mu doon waxanteeg ay ministre am ak ña ko jege yéenekaay bi ne bokk na ci lu waral seen lajj ci élection présidentielle bi waaye itam transhumance yi Macky Sall lu mu leen yàkkut da koo fàtte sàkku na itam ci waa partem di APR ñu xoolaat ne ñuy defee politique nee na leen itam opposition bii ngeen jëm def leen ko ak dignité waaye itam te muñ assumer le statut d'opposant avec dignité et résilience la leen Macky Sall wax wéet gore wéetaliku gore leen ak lu mën a xew mooy kàddu yi leen Macky Sall mujjee dénk Les Échos ne doole na ca sàkku ca ay militant am ñu dellu ca base ba liggéey loola la Macky Sall tàggatoog waa cabinet démb Les Échos ne sàkku na ci ñoom itam ñu opposé wu ci dignité journal bi ne waaye ña bokk ca cabinet doon xaar Macky Sall dimbale leen ci wàllu koppar ñoom ñëpp mbetteel la ñu mujjee am ak naqar enquête ne APR booba jamono bataille de succession moo fa am maanaam xeexoo ga tàmbali na ngir ñu xam kuy wuutu président Macky Sall ëllëgu parti booba nag yéenekaay bi gis na ne mi ngi aju ci ëllëgu Amadou
Amadou Ba mi doonoon seen bër ci élection présidentielle bi. Ibrahima Bakhoum taskatu xibaar xelam màcc ci wàllu politique moom jàpp na ne APR amul benn statut wala structure bu koy may mu mën a doxal lu dul ci lu Macky Sall bëgg ak lu mu ànd ak lu mu jàpp. journal ba jàpp ne Abdoulaye Daouda Diallo, Maître Sidiki Kaba, Mansour Faye bokk nañu ci ñi mën a xëccu doon ñiy wuutu président Macky Sall. président Macky Sall mooma bés beeg ñuy yëgal dund gi mu nar a am gannaaw nguuram gi yéene kaay bi ne dana jot 7 million weer wu jot, dana jot itam 40 million ngir ay billet d'avion bu waree tukki. yéene kaay bi ne personnel itam dana ko am. Déthié Fall moom bés bi le jour gis ne amul genn yokkute ci wàllu politique buñ sukkandikoo ci résultat am ci élection présidentielle bi nu weesu. yor bi naan ko mooy yow xanaa danga gisul Khalifa ak Idi. yéene kaay ba ne ñaar ñooña moom bu dooni bâtiment mënees naa wax ne danoo màbb. effondrement la leen yéene kaay bi gisal. yéene kaay bi di Vox Populi booba jamono di nu yeggee félicitations yi Joe Biden jëm ci Bassirou Diomaye Faye mi ñu tabb bees ci boppu Sénégal. Diomaye Faye mooma point actuel ngay wax naka la Macky Sall Karim Wade fexe ba ñu fal ko ci bopp réew mi. seen loxo ni mu duggee ci ndamal Bassirou Diomaye Faye ji moom la yéene kaay bay faram fàccee. booba jamono Sud Quotidien ma ngay faram fàccee li doxut ci réew mi ne bokk na ci anomalie de gouvernance liggéeyug building administratif bi taw a yegg ci ayug président Macky Sall mooma aide de camp ba di général Meïssa Sélé Ndiaye. Libération ma nga ñu yëgal booba jamono ne retraite lay jëm la ko dalee juróomi fan weeru avril atum 2024. Tafsir Thioye moom yéene kaay yépp xëyee yëgal ñu ne retraite wut waaye dañu koo dàq. Vox Populi ne règlement de compte kay moo am noona ca parti démocratique sénégalais ndax Tafsir Thioye daa taxawoon di defantee Karim Wade. yéene kaay bi ne démb lañu ko dàq ca poste ba mu ne woon di porte parole secrétaire général national ba. journal bi ne booba lépp poste ñu ngi ko dénk Bachir Diawara. l'info ne Tafsir Thioye mooma la muy fay mooy lànk gi mu lànkoon a topp santaane Karim Wade. réew mi quotidien ne loolaa waral ñu dàq ko. tribune ne gannaaw ba nu ko dàqee moom Tafsir Thioye maître Abdoulaye Wade Bachir Diawara la tabb ca place ba mu ne woon. le quotidien ne la tax ñu dàq ko dëgg moom Tafsir Thioye mooy jàppale gam demoon jàppale ji Amadou Ba wuuteeg la Karim Wade ak baayam Abdoulaye Wade dogaloon te mooy Bassirou Diomaye Faye la ñuy jàppale ci élection présidentielle bi nu weesu. ñu des ak journalu Madiambal Diagne bi ñu yëgal ne juróom-benn fukk ak ñeenteelu anniversaire u indépendance bu Sénégal ab levée de couleur képp lay doon. yéene kaay ba ne xew mooma ma ngay amee ca palais de la république. ñu jóge palais dem ca Pikine yéene kaay bi ne la fa xewoon di Mohamed Diop ma ñu faat enquête ba dig lañu ko dégg tribune dëggal loola ne police a ngay setal boppam waaye yëf ya dénk nañu ko dig ngir mu leer. réew mi quotidien ne dig ubbi na enquête xaat ma ngay càmbar mbiri Mohamed Diop mooma ba xam la na ko faat ak naka la faatoo. bés bi le jour ne manifestation ya topp ca faatu Mohamed Diop jooja xawtu wut mu jur jeeye. journal ba yeggee ñu seedey receveur ba ne woon ca bus Dakar dem dikk ba ñu taal ca Pikine keroog ba yëf ya xewee mu ni keroog moom yàlla leen muccal waaye tuuti seen bakkan des ca. police mi nu tuumaal ne moo jël bakkanu Mohamed Diop mooma yéene kaay bi ne la mu wax wuute na ak torture te ma ngay weddi it lañu bari jàpp ne moo faat Mohamed Diop. ngir leeral lu ca police def ak lu mu ca deful journal ba ne dig lañu dénk yëf ya ubbi na enquête booba jamono ca Libération Guy Marius Sagna di yëgle ni léegi tey ñu def recrutement yu bare bari ca agence de sécurité de proximité yéene kaay bi ne fanweer ak juróom-ñeenti recrutement yu ànd ak CDI maanaam contrat à durée indéterminée danañu ko amal diggante àllarba ak alxamis ji ñu dëgmal. ñaar téeméer ak juróom itam yéene kaay bi ne danañu leen dugalaat. jamono jooja lañu laas di yëgal jafe-jafe ak njàqare gi liggéeykat yi Sonacos yi ca Ziguinchor nekke yéene kaay bi ne seenu njàqare foo ko natt weesu na ko. ñi jàpp ne coowoo geeg li fi xewoon yépp dañ koo war a weesu. Felwine Sarr ca booba lépp journal ma nga naan juboo gi nuy woote daal moom bu teguwut ci justice ci yoon mën nañoo jàpp ne du juboogu dëggu. Lamine Camara booba jamono di waxi dëggam ca demam ca Metz. Sadio Mané ak équipe nationale bi Coupe d'Afrique des Nations bi nu weesu nag Lamine ne loola moom souvenir bu wex xàtt la. Stade ne fi mu ne kay li wex xàtt équipe nationale bu Sénégal mooy ñàkk teewug Ismaïla Sarr. El Hadji Diouf booba jamono ca booba lépp yéene kaay ma nga naan Aliou Cissé mooy l'homme de la situation maanaam fii nu toll Aliou lanu soxla ca loola la ñuy taxaw ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.